télévision Futur Média mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax rafetlu ni ngeen àndee ak suñu programme fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi la ca gën a fës bokk na ci juróom-ñeenti soldats yi Sénégal yoo xam ne njoxtu nañu ne ñi ngi ci loxo yi FIP MFDC yi mu di xibaar bu ñu jëlee ci waa DIRPA ci communiqué bu ñu siiwal tey jii ci talaata ji wax nañu it yeneen ñetti soldats yoo xam ne wax nañu kon benn soldat benn rebelle kon bu daal di faatu naka noonu it ñett yoo xamante ne ji kon jàpp nañu leen teg nañu leen loxo. Sénégal ñàkk lu toll ci ñaari poñ ci rapport bi nga xamante ne ji dafay génn at mu nekk jëm ci di wax ci wàllu guerre ak ni muy tëddee téeméeri réew yi ñu jël Sénégal ma nga kon ca ñeent fukk ak ñetteelu place ba mu di loo xamante ne ji gis nañu ne atum 2013 Sénégal defoon na ay jéego waaye 2016 ak 2020 dafa kon gën a dellu gannaaw ci woowile wàll. weneen wàll wu ñuy waxtaan ak yéen ci xibaaru timis dana bokk ci mission bi nga xamante ne ji kon def nañu ko mu di réseau dialogue sécurité paix en Afrique jëm ci élection yeeg ni mu tëddee la ñu ca gis moo di rëq-rëq yu ñu war a jooyandi ci rëq-rëq yi bokk na ci bulletin de vote yu amul woon ci yenn bureau yi liste électeurs yoo xamante ne ji kon gis nañu ne dese naa jàppandi ak yeneen yooyu wax nañu ko fa. wàllu tàggat yaram Sénégal équipe nationale bi ca Coupe d'Afrique bay am ca Cameroun qualifié na ci quart de finale yi tey jii kon la duma réewum Cap-Vert ñaari bal ci dara kan la Sénégal di dajal ci quart de finale yi suba la ñu koy xam ci match bi war a dox ci diggante Mali ak Guinée équatoriale mbokk yi lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar ngeen taaxee lu ñu faram-fàcceel leen ko. dellu leen nuyu dellu rafetlu ànd bi ak télévision Futur Média ni ñu ko junjëwoon ci bopp bi la ñu duggee ak yéen ci yàkkali xibaar yi doore ko ak juróom-ñeenti soldats yu nekk ci loxo yi FIP MFDC yi xibaar la boo xam ne ñi ngi ko jàngee ci kuréel gi kër gi ñu dénk wàllu jokkoo ci l'armée Sénégal di DIRPA ci ab communiqué bu ñu génnee tey ji te talaata ji ci lañ ko xamle nañu it benn rebelle bu ñàkk bakkanam ak it yeneen ñetti rebelle di FIP yoo xamante ne ji kon ñi ngi ci loxoy soldats yi loole tukkee ci jàppante bi nga xam ne am na kon démbu ci altine ji ca Gambie jàppante boobu it am na ñaari soldats yu ca ñàkk seen bakkan ci woowile walla sax gis nañu kon njiitu réew mi Macky Sall ci tweet bu mu def ñëw na ci tiis woowee ba jaale mbokki soldats yi nga xamante ne ji kon ñoo ñàkk seen bakkan ci boobile jàppante. Sénégal ñàkk kon ñaari point ci rapport bi nga xamante ne ji kon génn na jëm ci lu aju ci mbirum guerre ak ni mu tëddee ci réew yi àdduna bi gis nañu ne kon ci téeméeri réew yi ñu jël suñu réew di Sénégal ma nga kon ca ñeent fukkeelu place ba ak ñett. waxtaane leneen mu di ñii di réseau dialogue sécurité paix en Afrique ci mission boo xamante ne ji defoon nañ ko ci réewum Sénégal jëm ci xaymaaka saytu élection yi ni mu tëddee ci réew mi la ñu gis ci mission ba daal moo di am na rëq-rëq yoo xam ne nemmeeku nañu ko ci élection yi passé mu di élection locale yi mu di yooyu war nañu ko joyandi rëq-rëq yooyu yan la bokk na ci liste yu jàppandiwul ci yenn ci bureau de vote yi naka noonu it ay liste électeur yoo xamante ne ji kon seeni borom am na luñ ca doon jébaane mu di loolu bëgg nañu ñu bàyyi ko xel ndaje miñ ju doon amal ngir leeral dañu ci ànd ak Fatou Bintou Konté. mission d'observation dialogue sécurité ak paix en Afrique ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëppmal ci dimanche gi noté na ci ay dysfonctionnement ak ay incidents yoo xam ne ci yenn bureau de vote yi. jafe-jafe yi amoon na ndax yenn saa yi da ngay gis ñu ne bulletin de vote bi mu nga jógee fu mel na Kolda la woon de daal di ñëw tab Sédhiou daal di tàbbi ci biir dëkk bi Dakar Kër Massar. am na aussi remarqué woon nañu ni matériel bi ba ñu commencé wote bi daf ci am yoo xam ne nekku fi woon amoon na retard. te ba ñu tëjee li nga xam ne moom moo di scrutin bi le réseau DSP Afrique noté na aussi ay heures yoo xam ne ci tëjin gi wuute na lool. bu ñu jëlee téeméeri bureau de vote ñeent fukk ak juróom-ñett yi 6 heures tëj nañ. bu ñu jëlee toujours bureau de vote yi ci téeméeri bureau de vote
31% fanweer ak benn % ñoom ñu ngi tëj entre 19h et 20h. ci yooyee nag nga xam ne ay jafe-jafe la ñu noté ko ci élection yi la mission d'observation DSP Afrique mi ngi apprécier li nga xam ne positivement moo di tenue élection bi nga xam ne moom la ñu jugee. globalement daal wax dëgg yàlla suñu kuréel li mu remarqué mooy élection yi li ci ëpp daal mën nañu wax ni jaar na yoon élection yi laa wax. muy joxe nag ay recommandations ñi nga xam ne ñoom ñi administration électorale di leen wax nag bu ñu sañoon li nga xam ne moom moo di matériel bi la ñu di ko teel a déployer ci bureau de vote yi les partis politiques yi ñuy ñaax ñu renforcer bu baax li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum éducation au vote seeni militants. ñeneen ñu seet ne élection locale yi ñu génn ñoom it ñàkk nañ ci diwaan yu bari ñoo di waa parti démocratique sénégalais ana lan moo ko waral Mouhamadou Djibril Wade mi ngi ciy dellu si ci gis-gisam ñàkk communication bu mat ak it Karim Wade ak li mu fi nekkul bokk na ci li leen gën a lor moom nag gagné na commune ba mu doon xëccoo mu di Biscuiterie xam leen ne la mu diggoon ba muy campagne dana ci xutti tànk tubéyam ba jëfe ko ñu déglu ko moom Mouhamadou Djibril Wade ci micro Cheikh Diop. PDS xam nga dafa absenté wu dans le terrain. boo xoolee sur le plan de la communication PDS génnatul doo ko dégg lu bëree bëri ensuite parti bi dafa organisé wu ensuite absence wu Karim Wade daf ci joué lu bëree bëri parce que parti aussi dafa am njiit dafa am njiit daal PDS li ko dal dafa il faut ñu toog ci ñu waxtaan ci suñu biir ñu toog waxante dëgg nag parce que dafa jot tey bu ñu demee tey ba dëkk bi yëpp tourné vers Yewwi Askan Wi c'est parce que PDS moom moo nelaw loolu moom bu dee dëgg lañ bu wax rek loolu la boo ko seetee sax ñun suñu commune sax PDS dañu xaw a nekk handicap ci ñun ba pare nag Yewwi moo ñu xaw a sonal parce que Yewwi leader nationaux yi mu ñoom Barthélemy ak ñoom Sonko ñoo may doole communes yi ñu gañe yëpp comme ni Khalifa may woon doole communes yi ci élection yi la passé anti programme bi ma bëgg développé ba ak mairie bi mooy dañu war a am ñun centre de santé bu am maternité ndax poste de santé la ñu am te Biscuiterie dafa bari nit waaye nag tuuti ndax si moins de 4 kilomètres carrés 100 000 personnes dëkk nañu fi. diwaanu Bambilor it la ñu fa seetlu moo di Ndiagne Diop ma fa newoon moo fay toogaat ndax moo gagné élection yi mu ne yéene mooy la mu fa tàmbali woon mu daal di koy yeggale fexe ba dundinu askan foofee gën a tege ci yoon lépp tegu ci ak yokkute Ndiagne Diop ñu déglu ko Cheikh Diop. ay góor ak ay jigéen ak ay ndaw ñoo gagné commune Bambilor mais li may jëkk def mooy sant yàlla sant sama ñaari waajur di sant président Macky Sall mi nga xam ne moo ma tànn ñoo am it ci man yaakaar ba gagné li ëpp ci bureau de vote yi nekk ci commune bu Bambilor bu dee fukk mën nañ ne juróom-ñett yi gagné nañ ko donc loolu dafay wane rek ne gis-gis bi président Macky Sall am ba tànn ndaw pour mu toogal ko ci commune bi askanu commune Bambilor nangu nañu gis-gis boobu ci président Macky Sall may ñaan nag yaakaar yi bari na yàlla nañu yàlla may kàttan ak man bañ man matale lépp bëgg-bëgg ak doléance askan wi ndax man ci sama bopp doomu commune Bambilor la fii laa juddoo kon xam naa li xew kon dëkk bu ci ne rek xam naa bëgg-bëgg la ñu am dañuy ñaan yàlla may ñu kàttan ba ñu mën ko matale. ci diwaanu Kaolack coalition ànd nawle ñoo ngi xamle ne li gaañi di fexe muy bëgg a teg loxo ci seen victoire bi ci département bu Kaolack du ñu ko nangu nee na ñu ñoo gagné commune bu Kaolack di barab bi nga xam ne la ëpp ci électorat ci commune ba foofee la fare gis nañu it ne daal wane nañ fa seen bopp bu baax a baax Pape Mbaye Diaw. commune Kaolack bi nga xam ne mooy majorité plus de la majorité de l'électorat presque 60% de l'électorat on l'a gagné à 60%. Le Benno vient en second avec 20%. loolu rek su fi yamoon rek suñ ci boolu yeneen commune rek déjà gagné nañ te terew ci yeneen communes yi on est à ballottage avec eux lu mel ni commune woon sax ñun ñoo ko gagné avec 1800 voix ñoom ñu am 1400 commune Sibassor tamit on est très en avance Gandiaye la même chose Thiaré 100 voix la ñu fa rawee yeneen communes yëpp ñoo fa am ballottage kon boog dama ne match bi jeex na le Benno a perdu ici à Kaolack aussi bien au niveau communal qu'au niveau départemental. ak commune bi comme nu mu ko waxee ëpp na ñetti yoon yeneen ci ay nit yuy woote ci yeneen 13 autres communes yi te commune bi dañ leen fee labbali ba mat sëkk 60% lañ am ñoom 20% kon boog dama ne wax dëgg yàlla.
jéggalu du woon Pambay Diaw waaye Mohamed Youssouf Ben Jallow la mooy njiital mouvement Kaolack Nouvelle Vision bokkoon it ci coalition ànd nawle. fële ci diwaanu Louga maire ba fa ne woon di Moustapha Diop moo gañewaat élection locale yi lu aju ci nañu ko waxee mooy téeméer boo jël juróom fukk mu di genn wàll ga kon moom moo ko gañe yëf yàq na mu tëddee mu nag jiitu ñi mu ko doon xëccul ku ci mel ne Mamadou Mamour Diallo mi jiite woon listu Jàmmi Sénégal àndoon ci ak njàppandalu Aminata Mbengue Ndiaye ci niñ ko waxee terewul Moustapha Diop moo leen fa gañe ñu ànd ci leeral ak Thierno Fall. ginnaaw ndam lu rëy li nga xamee ni si am na ko ci élection locale yi ñu génn Moustapha Diop dellu na ci askan wi ngir njukkal leen ci kóolute gi ñu am ci moom ba joxaat ko deuxième mandat. ci kàddu yi mu njëkk a yëkkati bokk na ci gërëm jiitu réew mi nga xamee ni si moom moo ko jiitaloon ci coalition Benno Bokk Yaakaar. d'abord damay sant le président Macky Sall bi nga xam ne am na ci man confiance muy loo xam ne rusloo ma ko ci. te bu ma ko rusloowul nag du man waa Louga la ñun ñëpp di accompagner ma tey ba yàlla suñu borom may ma ndam lu rëy kon loolu dañu koy sant yàlla di ko gërëmee la population lougatoise. Moustapha Diop di xamle ni mandaam bi dina ci liggéey bu baax a baax ngir jàppale ndaw ñi nga xamee ni si am nañu solo lool ci li ko falaat. dañu am espoir ci man am yaakaar ci man te yaakaar jooju tey mooy ma defar Louga mais également xool yan opportunité d'emploi la leen mën a créer pour ñoom ñu mën cee liggéey suba. te incha allah rabi maam Thierno su ma doon jaay sama bopp tey di jàppale jeunesse Louga te Louga toog te mu dem liggéey man danaa ko def pour fay leen ko. ci geneen wàll daal dinay feddali yéene ji nga xamee ni am na ko ngir tabax Louga ba mu mel ne dëkk yi dàq ci Sénégal. réalisation yi ma def ci Louga du dara par rapport ak réalisation yooyu ma jëmwaat gis ngeen tali yi commencé na gis ngeen boulevard Abdou Diouf am na yeneen yoo xam ne dina ñëw man bu ma yàlla mayee jàmm rek mooy wér-gu-yaram bu ma dawalee fii 1 an 2 ans gaa yi xam ne Louga soppeeku na. ci fàttali nag élection yi nag Aminata Mbengue Ndiaye ak ñamu àndal dañoo geddoon coalition Benno Bokk Yaakaar dem jàppale ji Mamadou Mamour Diallo mennum Pape Massar Ndoye ak ñi mu àndal ñoom rek ñoo desoon ci ginnaaw jàppale Moustapha Diop ba mu am ndam li nga xamee ni gàddu na ko ci lu jege 50% des voix. commune bu Ogo nekk ca département bu Matam la ñu fa nemmeeku moo di commune ba rëcc na candidat Benno Bokk Yaakaar candidat bu Nafoore di liste boo xamante ne ji doomu Sénégal bi di Abou Diallo Balel nekk ca biti réew moo ko jiite moo gañe kon boobule commune fàttali ne it ab listam moom Abou Diallo Balel nee nañu maître Malick Sall ministre de la justice mooy ki ko parrainé mu di ab liste parallèle leerali Ali Bandel ñang ca Matam. Benno Bokk Yaakaar nërmelu na ci commune bu mag bi di Ogo mbër bi jiite woon liste Nafoore daanaka moo daal di gàddu ndam li ci mboolem dëkkaan yi nekk ci biir commune bi le Abou Diallo Balel moo daaneel Amadou Kane. maa ngi appelé ñëpp équipe sortante bi ak commune bi yëpp man du mouvement Diallo Balel léegi maire la commune la ñëpp laay àndal ñëpp laay liggéeyandoo xeexuma kenn du ma xas kenn ñëpp nañu ñëw ñu jàppale ma ñu mën a liggéey commune bi. ci fàttali nag ci campagne électorale bi ci tournée départementale bi ñu doon amal kilifay Benno Bokk Yaakaar yi kat interpellé woon nañu ak doole ministre bi di Malick Sall mi nga xamante ni kon dafa mujjee sax fësal njàppale ma ci Diallo Balel mi nga xamante ni tey jii moo gàddu ndam li di ab candidature sax bi mu jàppee woon ni ab pexe kese ngir kon baare yoon bi opposition classique ci commune bi nga xam ne frustration bi jéggi woon na dayoo. moom nit koo xam ne dafa am xel parce que dafa dem boo gis commune bi bu àndul ak man commune bi dina dem feneen mu ne naa gunge kii parce que kii nu may déggee nit ñi di wax si moom bu ma àndee moom day gagné sans problème. maa ngi koy remercier di ko wax ne moom dafa def geste boo xam ne dafa am solo. dafa bëgg président Macky Sall parce que dafa jaar ci dëkk bi dafa gis dëkk bi jaar ci moom. Abou Diallo Balel mooy émigré bi nga xamante ni ci réewum Gabon nekk tey maire bu commune bu Ogo xanaa kon ngir ñu delloo njukkal seen parrain ba ñu gàddu ndam li moo waral askanu Ogo ñu ngi waajal ab manifestation bu am doole lépp rek ngir sargal jëwriñ gi di maître Malick Sall. département bu Linguère ma ngay wéy di des ba léegi ci loxoy Benno Bokk Yaakaar coalition ba kon moo tebbi lu toll ci fukki commune ak juróom-ñeent ca boobu la diwaan Samba Ndiobène Ka ak Ali Nguy Ndiaye di wéy kon di fa gën a wane seen bopp ñu ànd ci reportage ak Mamadou Moustapha Ndiaye.
Jolof mën na ne Benno Bokk Yaakaar moo ko moom mënees na ko wax ndax ñaari communes yi gën a mag muy Linguère ak Daara Aly Ngouille Ndiaye ak Samba Ndiobène Ka ñoo fa gañe bu kenn dootut natable commune bu Daara Jolof Samba Ndiobène Ka ci juróom-benn centre yi fi ne moo fa gañe muy téeméer boo jël daanaka moo jël juróom-benn fukki xob ya mu topp ci coalition Yewwi Askan Wi ay farandoom fanaane ko feete ngir fësal seen mbégte. ca Linguère Aly Ngouille Ndiaye daan na fa jël bu leer nañ ndax am na ñetti junni ak juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñetti xob mu topp ci coalition bi nga xam ne nii mooy wàllu Sénégal ca commune bu Barkédji candidat Benno Bokk Yaakaar ba di directeur financier bu OMVG di Daouda Sow dañ ko faa làpp yu métti Ousmane Sow Sambéré demee ci listu ëllëg Sénégal moo jël ndam li commune bu Dodji lu ni mel lan fa nemmeeku ndax Benno Bokk Yaakaar ka fa nekkaloon di Demba Ba dañ ko faa gañe kii di Sène Mat Gelaajo moo jël ndam li ca commune bu Gassane Benno Bokk Yaakaar xaw na faa nërmeelu ndax kii di Omar Kat di loggu ñaar fukki xob ak juróom-benn rek la rawee Ousseynou Diallo mi topp ci moom. conseil départemental bu Linguère maître Amadou Ka moo daan El Mali Ndiaye mi di secrétaire à la communication bu parti Pastef naam Benno Bokk Yaakaar lajj na ci commune yu bari ci Sénégal waaye fii ci département bu Linguère fukki commune ak juróom-ñeent fi nekk yépp mi ngi ci loxoy coalition boobu. Kolda ka ko gagné di Mame Boye Diao dogal yi mu fas yéene njëkk a jël en tant que maire nee na bokk na ci ne koppar ya mu fay amee ca mairie ba nga xam ne bu ñu ko xaymaa dana toll ci juróom fukki million ak juróom mu ne daf koy jagleel étudiants yi nga xamante ne ji kon ñoo fekk baax diwaanu Kaolack am na yéene it fexe ba diwaanu Kolda am na yéene it nee na fexe ba Kolda bokk ci diwaan yi ñuy gën a bàyyi xel ci réewum Sénégal kàdduy Mame Boye Diao ñu teewlu ko ak Abdoulaye Diallo. sant ñi nga xam ne ñun ñoo bokkoon ci jongante bi maanaam le maire sortant Abdoulaye Bibi Baldé ndax moom it jot na dem ci jongante bi yàlla may nu ndam mais jot na ma woo pour sargal ma et puis pour wax ma pour ñaanal la te bu leen fàtte ni suma jërbaat la suma mbokk la moom magam suma xarit la donc ngeen xam ni rek ñun ñëpp a bokk di sant tamit Abdourahmane Baldé ndax moom bokk na ci ñi ma njëkk woo pour di ma féliciter moom dafa xaarul sax dafa gis tendance yu njëkk yi rek mu wax te nag ma gëm ni tamit doomu Kolda bu nga xam ne la mën na indi dara pour ñu saafara jafe-jafe yi nekk ci askan bi di sant yeneen candidats yi Tidiane Tamba woo na ma Mountaga Diawo woo na ma donc ñi nga xam ne ñoo bokkoon scrutin bi ñoom ñëpp daanaka jot naa wax ak ñoom ñu may sargal di naan ñoom tamit ñoom pare nañ pour ñu ànd pour liggéey pour Kolda. mbir ngi mu ñu seetlu ci élection locale yi mu di ñu yëngu ci wàllu média dooni candidat ba am ca ñooñ ñu jot a doon ay maire loolee bu fekkente ne kon askan wi dañu leen a wóolu ba fal leen am na ci ñooñ moom maanaam lañ doon wut ci askan wi amee wu ñu ko jotu ñoo falu ana lu ko sooke ana it fan la ñu mën a yóbbu diwaan yi nga xam ne moom la ñu gañe ñu ànd ci leeral ak Ibou Diouf. élection palum maire yi fii ci Sénégal noppi nañ ci waaye punde gi wureegul ci loolu nag li ñu mën a jàpp mooy atum ren ji bëri woon na ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu tas xibaar yu sampooni seeni ndënd ñooñee bokk na ci ñoom ay technicien audiovisuel ay animateur wala sax ay journaliste ci cappaandaw ga nag ci ñooñee am na ñun ci jot a tàbb bokk na ci Amadou Ba di directeur de publication bu quotidien L'As moom moo jël ndam li ca commune am bu Missirah ci département bu Tambacounda Ahmed Aïdara moom ci des médias lañ ko xamee moom moo gagné mairie bu Guédiawaye mu wutu fa tamit ab beneen journaliste di Alioune Sall di rakk tamit ci njiitu réew mi Macky Sall Mamadou Ndoye Bane bu groupe Futurs Médias moom la ñu tàbb moom tamit mu maire bu Pire fàttewuñu tamit Abdoulatif Coulibaly du journaliste bu mag moom moo gagné diwaanu Sokone ki nga xamante ne nag mooy journaliste bii di Racine Talla nekk tamit directeur général bu RTS moom la ñu jàpp ne moo gagné ca commune am Waxinaan Nimzaat donte jamono ji am na waa Yewwi Askan Wi ñu nangoogul boobu la victoire Aliou Sall moom dafa ñàkk mairim ca Guédiawaye Bara Ndiaye ca diwaanu Meewaan ñoo ñëpp di ay journalistes yoo xamante ne ñoom ñoo jiite woon mairie yooyee te ñu gagné leen li ñu mën a samp nag comme ay laaj ñu ne
ndax journalisme wala seen ay activité moo leen mayoon ñu mën a accéder ci li nga xamante ne mooy mairie yi le loolu rek liñ ci mën a jàpp mooy bëri woon na ñoo xam ne dañ leen xam ci presse bi ñu sampoon seen ndënd atum ren ji ñi nga xamante ne jot nañ leen tàbbu maire ndax dinañ mën a wéyal di liggéey fi nga xamante ne ci kër tas xibaar yooyee loolu nag ñu ne ku ci nekk ak ni nga ko gisee li ñu mën a jàpp mooy am na nag coppite bu rëy bu ñu nemeeku ci langue politique bi ak ni nga xamante ne noonee la journaliste yi sóoboo ndax bu weesoo ñi nga xamante ne jot nañ ci am victoire mënees nañu jàpp ne am na yeneen journaliste bokk na ci Thierno Amadou Sy mu nekkoon RTS ak Bachir Fofana yoo xamante ne ñoom tamit sampoon nañ seen dënd waaye jotuñu ci am ndam loolu di firndeel ne bu weesoo nag journaliste yeeg yeneen liggéeykat yi nekkoon ci média yi noonu ne di firndeel ne journalisme moom daanaka am na yeneen poste de responsabilité yuñ la mën a may nga laaj ko askan wi. Ibou Diouf ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique ba ñuy football ca Cameroun Sénégal ma nga ca quart de finale ya tey jii ci takkusaan gi ca la gagné équipe bu Cap-Vert 2-0 Sadio Mané moo dugal but bu njëkku Sénégal gannaaw bi ca la génn ndax i gaañu ginnaaw bi mu mbëkkantee ak góolu Cap-Vert bi ñaareelu bitub Sénégal bi ki ko dugal mi ngi noone moo di Bamba Dieng mi dugg ci match bi jël place ub Sadio Mané ñu jàpp ne Sénégal kon ki nga xamante ne ji moom la war a dajal ci quart de finale yi suba la ñu koy xam ci match bi war a dox diggante Mali ak Guinée équatoriale fii ci Sénégal lu aju ci fan zone yi ñu fiy def benn ca rond-point Grand Yoff doomi Sénégal yeeg doomi Cap-Vert yi fi nekk àndandoo seetaan match bi ni ñu ko jàngateeg nañu ko dundee ñu ànd ci reportage ak Aminata Mbare Sow. match bi neex na comme gagné nañ mais nag football bi des na tuuti waaw parce que waroon nañ gagné lu ëpp lii parce que ñun 11 lañ ñi 9 lañ mais nag comme gagné lañ doon wut am nañ gagné waaw loolu rek lañ doon wut sant nañ yàlla bu baax yàlla na continuer. tey sunu lions yi wane nañ ne ce sont de vrais lions xam nga gaynde tey joueur footballu gaynde la ñu football te ñu dañoo bëgg ñu indi ñu coupe bi la ñuy laaj. mais tey nag nos lions ils sont montrés qu'ils sont de vrais lions. en quart de finale de la Coupe d'Afrique des Nations. lii lañ si doon séntu parce que benn équipe ndawul waaw équipe boo footballee rek da ngay gagné. kontaan trop macha allah Sadio Mané moom mention spéciale si moom. waaw tey moom kontaan naa tey moom. football nañ lu leer xam nga yaa ma gën a xam. par rapport ak bii passé Cap-Vert jël nañu ay rouge mën nañ ko dóor lu ëpp 2 mais mooy loolu waaw yàlla nañ continuation bonne continuation yàlla may ndam ba faw tey dañ teg bal bi les Catalans comme Barcelone ay Pedri Xavi sta André lo ko yego ñooy la non sama xel dafa dal billahi tey sama xel dafa dal booy yëpp a kontaan tey. Et c'est terminé. Le Sénégal se qualifie en quart de finale de la Coupe d'Afrique des Nations. mbokk yi foofee la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci télévision Futurs Médias 20h xibaar yi dina dellu si ci tubaab lay doon ak Sara Mensali Cissé jaa ngeen jëf yàlla nañu yàlla dolli jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.